بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وتسليماته على من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المعلوم سيدي ومولاي سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه القائل: تذكرت عن دهري بذل جنابه ولست أرى دهري وليس يراني، وإن تسأل الأيام اسمي ما ضرت وأين مكاني ما عرفنا مكاني. ورضي الله عن مولانا ومولاكم وحبيبنا وحبيبكم مولانا أبي الإسحاق حاج إبراهيم النيس القائل: وقد علم الأقوام أني مبرس ومن مرض جاروا علي وأحفظ أو وأغلظ. وبعد ñu ngi nuyu waa jataay bi yëpp di sant képp ku fi toog di jëlee ndigal ci sëriñ bi rek mu wax ñu sant ñi nga xam ne ñoo ko ñëwal, ndax bés bi bésam la te nit amut lu sa bés. ñu ngi koy souhaiter un très bon anniversaire, di ko wax joyeux anniversaire, di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér, mission bi mat mooy liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim te amul sikki ne dana mat, ndax Baay moo garanti loolu: inna alladina xaddamuni naalu muraadahum, la Baay waxoon shahaadatun wa maal, te shahaada gudd fan dara rawut ko ci, te loolu dina am incha allah. yal na ko yàlla def. yenentu moo ñu waxoon ne udu llaha wa antum muqinuuna bil ijabati, na ngeen ñaan yàlla te ngeen am confiance ne yàlla dafay nangu ñaan googu, te ñu ngi tibbee suñ xol yi di ñaan loolu. yal na fi yàgg lool te ñun ñëpp ñu fekkee ko ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu ngi ndokkeel képp ku fi teew nga jógee ko ak fu mu mën a doon, rawatina moo sëy mi nga xam ne mu ngi jógee ko Gàmbi ak ñi ma àndal yépp, ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ñëw teew fi, soxnaay ay magam ci njiitu Sayda Roqiya Cissé, ay soxnaam ci biir kër gi ci njiitu Sayda Mariam, ak waa koñ bi yépp, ak ay goroom ku mel ni ki Sayda Ami Seck nga xam ne mu ngi fi teew di yaay soxna Mariam, ku mel ni ki Sayda Kinne mu ngi fi teew di yaayu soxna ci kër gi soxna Ndey. mu ne mu ngi ziyaara ñëpp di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysir, di nuyu tamit di ndokkel waayam ji di Tayib nga xam ne wëllëreem la, ñun xam nañ ci dara, yàgg na ci dëkk bi te jamono bu ne da daan ñëw ci sëriñ bi. loolu rek amul sikk sàkk ne dafay tegtale mbëggeelam, te ci cofeel ci la nit di amee lu ne. ak wëllëreem bi nga xam ne moom la àndal muy Cheikh Mohamed Ndiaye, bu ma juumul ci tur bi. sëriñ bi mu ne kontaan na ci teew bi ngeen teew, di leen ñaanal yàlla ngeen jógee ko fi ci jàmm, bàyyi fi jàmm, dem fekk fa jàmm, seen xewal di dotteeku jamono bu ne. ak képp ku fi teew bàyyiwul kenn. Cheikh Mouhamadul Majid mu ngi noonu di rakkam toog ci wetu ndeyjoorom, Cheikh Murtada mu ngi noonu, yaayam Sayda Fatou Ndaw mu ngi noonu suñu yaay, di ko ñaanal yàlla yoonam bii mu jógee ko Makkatul Mukarram, lépp lu mu fa ñaan yàlla nangu ko ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yàggal ko fi lool ba mu fekkee lépp bañ a wuute dara. nee na kontaan na ci ñëpp, rawatina sikarkat yi. Cheikh Dame macha allah, Cheikh Mouhamed Thiam macha allah, Baye Kouta, Cheikh Ousseyne, mu ne kontaan na ci ñëpp daal macha allah. li ñuy def rek mu ne su ko defee baabu bu ci amee kaddu mu jël kaddu ci kaddu yi taalibe yëpp, wax ci kaddu yi taalibe yëpp, su ko defee ñu jox Cheikh Murtada mu jottali ay kaddu moom tamit def waxtaan bu ndaw, su ko defee ñu jox sëriñ bi moom mi nga xam ne mooy borom bés bi. te bés bi nekkut lu dul bésu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. man damay wax ne Baay ku koy tëkkaleeg sa bopp rek da ngaa xamul. Baay dafa waxoon ne man xaasa walidan bi walidi ayna furuun ku furuuci walidi. képp kuy xiyaase baayam ak sama baay, ana doom yu mel ni doom yi Alaaji Abdullahi Niass jur du ko gis. ku mel ni ki Xaaji Mame Zeynab
xam-xam ba ci saahir ak ci baatin ku mel ni ki Baye Mbaye Niass ku mel ni ki demit ponkal yu mel noonu maam Khalifa doo gis ponkal yooyu mukk te ñooñu doomi maa Xaaji Abdullahi Niass te arab dafay faral di wax borom usul day wax ne wal aslu maa yubna alayhi gayruhu wal faru aksuhu hadaka dir cosaan bu dëkkëree rek lépp loo sa teg mu dëkkër te Xaaji Abdullahi Niass ku ne xam na ne cosaanam dëkkër na ku ne xam na ne lépp lu mu jur du yaafus imam Hassan Cissé moo nettali nee na Baye daf doon jàng Qaahira Baye jógee ko fa dem seeti leen ba mu yeggee mu fekk Mawlana Cheikh Ibrahima toog Baye di ko imla qasida bii di saqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madiixu imaami al-haazimiyi wa fadluhu nga xam ne ci la waxee ma'i dikru Mawlana al-jalili jalaaluhu min as-saadiqi al-masduuqi Ahmad naqluhu ba ci fa muy waxee naan wa hal absarat aynaaka ahla maidatan min al-abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu est-ce que sa bët mos naa gis ku gën a neex dund kii muy Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne dund bi alhamdulillahi la Baye mu ne imam Assane mu ne Baye jógee ko waat fa dem Paris ma ñëw seet si waat Mawlana Cheikh Ibrahim mooy nettali moom imam mu ne mu ñëw fekk Baye a ngi téye kurus gi mu ñëw di ko nettali naan ko man de dafa am gént bu ma gént dama doon liir benn téere Mawlana Cheikh Tidiane di ko liir wala téere maanaam Xasan ak Xuseyni bi ñuy nettali ahlu Badar ma toog may di ko liir ba ci yàgg sama rongo ñu toog ko ma nelaw rek gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye ne ko dama leen ko bañoon a wax rek waaye fii ma nekk ci Paris gis naa fi yonent bi wax ji ma lay wax jël ko nga aj ko ci xasida boobu ma la doon imla te mooy saqafatu Ibrahima ak ci ne raaytu rasulallahi jahran bi Parisa wa hal zaaka al mahallu mahallu dégg nga raaytu rasulallahi jahran wa yaxshatan bi Paris hal zaaka al mahallu mahallu gis naa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahran ci Paris est-ce que barab bi barabu yonent Yàlla Muhammad la dañ naan waaw Baye barabu yonent Yàlla Muhammad la ndax yonent Yàlla Muhammad yow Mawlana Cheikh Ibrahim foo nekk mu nekk ma ndax Baye mu ne xaali maa al Mustafa la aqla yudriku sama xaal ak yonent Yàlla Muhammad xel mënu koo dabaatal xel mënu koo takk amut wa li kulli waqtin xaalatun baada xaalatin wa xaalaatu madxil Mustafa xayru xaalaati Baye mu ne man jamono bu nekk damay nekk ci xaal tey maa ngi ci xaal bi tey maa ngi ci xaal bi waaye xaal bi may tagg yonent Yàlla Muhammad Baye mu ne moo gën ci sama xaal yi moo tax moo waxoon ne fa madxun siwa haadil muqaffa madallatun wa maynun fa kullul madxi fiihi mujammaa kenn du yonent Yàlla Muhammad waaye kenn du Baye moo tax taalibe mi ñoo dàq ci ñëpp ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginneen nampal boo bëggee gis ku rafet taaw jongoma set sell xam-xam ba bari lool boo dajeeg taalibe Baye taxawal damay dox ci mbeddi Ndakaaru yi marché bu bees Géejawaay jékki-jékki rek benn waaye ne aka ñoo neex a xàmme sama xel dem ci li Baye waxoon ne saraaxu ahibaa'i yaluuxu li mubsirin bitaaha habibillahi fawzan ala fawz Baye mu ne sama taalibe jongoma gi ñu jongoma taaru gi ñu taaru rafet gi ñu rafet bëri xam-xam gi ñu bëri xam-xam boo leen di xool sa bët du bëgg a teggeeku ci ñoom sax ndax sa xol dafay neex mu ne waaye loolu ñu ngi ko xamee ci mbëggeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du Mawlana Cheikh Ibrahim kii laa àndatoon muy Cheikh Abdoulaye Gueye Cheikh Abdoulaye Cissé ñuy dox ba ci yàgg am ku ne ñu aka ñoo neex a xàmme sama xel dem ci baytu Baye boobu kenn du Mawlana Cheikh Ibrahima ci nim réew ci beneen réew ci feneen ak feneen Baye kenn rek la moom rek la keneen du mel ni moom ku mel ni moom ci moom nga menee ni moom te boo menee ni moom ci moom jékki bëgg a wax ne yow yaay moom da ngay wax lu la neex waaye Baye la ku dul Baye yow nga waaye Baye moom mooy moom te moomam gi dafa sax te kenn du ko dindi kon su ko defee waaw soxna Ami Kolle waaw sot Seyda Roqi Diallo macha allah bàyyi wonu kenn comme jiital naa ci Seyda Mariam rek wax ne mooy njiitu mboolem soxna yi ci kër gi rek jeex na waaw su ko defee ñu ngi sant ñëpp sëriñ bi mu ne sant na ñëpp gërëm na ñëpp macha allah su ko defee li ñuy def directement rek mooy ñu dem ci Cheikh Mourtada mu jottali kàddu yi sëriñ bi wax su ko defee ñu continuer ci sëriñ bi incha allah. Baye Ablaye Ndiaye wala maa Ablaye Ndiaye ma def ko sama ziyaara ñaanal ko yàlla na ko jërëjëf lim ñëpp boole Cheikh Baye Niass
man Cheikh Abdoulaye Ndiaye li may bëgg si moom li si gën a xóot mooy boole gi muy boole ak Cheikh Ibrahima Niass wallahi tallaahi loolu rek jar moo tax heure bu ma defee suma dogoy ñaanal ko yàlla ndax damaa toog mu yàgg man a dëgg-dëgg ñun bu ñu xamuloon Cheikh Ibrahima Niass fi mu jëm ndax dëgg-dëgg lef nii ñi lef lefam sufiyanke lim si wax ak lim si leeral wallahi li Serigne Baye moo xam ne kurut taalibe Baye Niass kon téere boo liir téere sufiyanke boo liir burut jawrul maani te ko xeeb da nga xeeb borom dëgg-dëgg chaque jour rek loolu li gën a leer ngir nit ñi firilee lan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu Cheikh Ibrahima Niass ak ni mu tege yonent Yàlla Muhammad seen kanam ak mbëggeel gi suuxat suñ xol yi si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ boobu nag boo gisee abit wax ji mu koy def heure bu ne mënta ñàkk benn waxkat dafa waxoon ne sa xaw nii qaalu laa tuqanni walaw sa xaw jibaalu xureeni maa suxtu la wan na ci dafa waxoon ne muy coow rek ñu ne ko yow looy coow mu ne leen li mu mos li mu mën naan daal suñ ko naan loon montagne bi sax dana coow moo tax mbokk yi nañ jëme xoole kenn mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Cheikh Mahamad Habib mii buntu la si wallahi tallahi ko bëgg jëriñ da nga xoole kenn mooy Cheikh Ibrahima Niass dama ne buntu yàlla wala buntu yonent Yàlla Muhammad wala buntu Seydina Cheikh billahi lasi laa ilaha illa huwa nit mënu see am njëriñ te yaaru Cheikh Ibrahima Niass loolu comme neex ak comme naqari laa la wax ndax ndigal bi am si tarixa tijaaniya wala bi am si islam Cheikh Ibrahima Niass moo ko moom moo ko téye te loolu laa wax na la même sax boo nekkee nit boo nekkul nit boo nekkee nit tuuti am xel te xalaat nga xool moom tëjëli bi mu def si taalibe bi ak bi mu def si adduna bi nga xool yeneen ñi ak tëjëli bu ñu def xam nga adduna nit ki da ngay xool sa bopp rek xool yow ñi fi nekk ak moom ñi fi nekk moom ñi fi nekkat day xool ban tëjëli lañ def si taalibe bi ak moom nga xam ne kii dëgg-dëgg tëjëli ba mu dajeeg bokk ci gaa yi tëjëli ba mu dajeeg gaa yi dajeeg dama ne tëjëli bi Cheikh Ibrahima Niass da leen laa wax billahi moo rek moo ko daje ci biir bi kon sëriñ boobu